أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki lislaam yi ginnaaw ba nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu wàcce tawféexam ak yërmandeem ci réew mi ak fu ab jullit nekk di ñaanal sëriñ Muntaqa Basiir sunu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam ba naal yi mu naal ci lislaam ak ci yoon wi mu àggale ko ci nam ko bëggee. mu mel ne mbokk yi bu ñu gisee plateau bu mel nii xel yépp day dellu ci bis bu màgg bu rëy bu tiitlu bu raglu waaye bis boo xam ne bu rëy rëy ci nun la muy bis bi Seexul Xaddiim daje ak boromam Cheikh Mouhamadul Moustapha jëlee ko ca pàkk bu tedd bële ca njaareem indi ko ci pàkk bu tedd bii ci Touba. mu mel ne bis boobu lañ dëgmal di ko fàttaliku di ci def waxtaan yu am solo yi. mu mel ne ñi ngi ànd ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane mi ngi nii ci sunu ndeyjoor Serigne Cheikh Fall Taïf ci sunu càmmoñ ñoom la ñu fas yéene àndal jataay bi ci ñaari tomb yu am solo. Serigne Ahmadou dana ñëw ak nun ci Serigne Mouhamadul Moustapha al Karim nan la daan màggale màggaluk Daaru Xuddus wala màggaluk Serigne Touba gi ndax Serigne Touba lañu ci ñaanal. Serigne Cheikh Fall dana dikk ak nun ci màggal ni ñu koy defee léegi màggal ni ñu koy defee léegi waaqia bi dëppale ko ak xool ba xam dëppoo naag na ko Serigne Mouhamadul Moustapha doon defee am déet danañu ci dikkal incha allahu taala. mu mel ne Serigne Axma boo nuyoo rek ñu dikk ci laaj bi mooy Serigne Mouhamadul Moustapha nan la doon màggale màggaluk Daaru Xuddus wala màggal gi ñu jëm muy asruna muharram bismillah Serigne Axma. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmaani arrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki jullit yi bokki talibe yi di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan sun borom dolli koo sàmm dolli koo aar li mu yéene liggéeyal yoon wi sun borom defal ko ci lu kawe njortam barakatu Cheikhil Xaddim. di nuyu jëwriñam ji ko nekkal fii di Serigne Ahmadul Muxtaar ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp leen ñaanal tawfiq ak taysiir di ñaanal bokki jullit yëpp yërmaande sun borom ak njëggalam barke Cheikhul Xaddim. di jëkkante rek ak waxtu wi ñu ko baaxoo defee rek waxtu wi saa yuñ ci tollee xelum nit ñëpp dana dem ci bisub ashruna muharram muy bis bu am taarix ci yoon wi di bis boo xamante ni nii ca la Seexul Xaddim ñëwee ci këram gu mujj gi di Touba. muy bis boo xamante ni nii ka ko jëkk a wóotu di Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko sunnaal ci yoon wi ami itam lum ci doon def doon ko ci deflu amoon itam lu tax mu woote ko bam koy woote itam moo yor kàddu yoon wi wóotu fi sëriñ bi. loole lépp nu bëgg ca fàttalante ndax nu xam fu nuy teg sun tànk xam itam li nu bàyyeel nun koy jariñoo te mooy fexe ba nu am yëg-yëg ni bisub jaamu yàlla la daf ko doon jaamoo yàlla. jërëjëf sëñ Ahmadou foofu am na laaj bu ma fi war a laaj kon bis bi dafa mel ne Serigne Mouhamadul Moustapha moo ko njëkk a màggal moo ko njëkk a woote ni ñenn ñi njorte ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko woote waaye dafa mel ne Serigne Mouhamadul Moustapha moo ko njëkk a woote.
waaw bis bi moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko jëkk a woote doon ko taxawee bi suñ borom dikkee akub dogalam mu dem ci rafiqul aala Serigne Cheikh wóotu ko gannaawam njàmbaaruk Serigne Cheikh ak yitteem ak yittewoo gu mu yittewoo bis bi nag moo tax bis bi lëkkaloo ak turam ñu naan màggaluk Serigne Cheikh ñenn ñi di wax màggaluk Daaru Xuddoos ndax barab bi nga xamante ni fi lañ koy defee waaye bis bi Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko doon woote ànd ko ak njabootuk Sëñ Tuubaa gi te boobu moo yor baatub yoon wi di ko def doon ko defal itam Sëñ Tuubaa wax itam jubluwaay yi tax mu di ko def waaw. jubluwaay yooyu bëgg nañ koo xam sëñ Ahmadou bokk na ca. waaw jubluwaay yooyu damay wax ni mag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal Cheikh Mouhamadou Moustapha bind discours boo xamante ni ca la wax lu tax mu woote bis bi. mooy fàttali nit ñi jëmm jooj yi nga xamante ne nii moo fi newoon te suñ borom jëfandikoo coobareem ci moom fàttali nit ñi itam ni daje bi danañu fàttali daje bi nga xamante ni danañ ko daje ëllëg ci kanamu suñ borom mu yawmal qiyaamatul akbar fàttali nit ñi itam santaane yi nga xamante ne nii jëmm jooj yi muy fàttaliku ca la nekkoon doon jaamu boroomam ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttali nit ñi itam mébét ak ay nisar yoo xamante ni nii jëmm jooj yi bàyyi woon na ko fi te mu war a continuer waaye mu laytaaye woon bis ba nag njàngum alxuraan njàngum xasaayit istixfaar salaatu ala nabi bernde waaye xam yi laabiire ñi xamut ñi am dimbali néew ji doole yi mu doon ko def itam annuellement nga xam ne at mu jot bis boobu yi dañ koy def. jërëjëf Serigne Ahmadou foofu it bëgg naa fi ab laaj mooy Serigne Touba ci boppam bis bi ndax waxoon na ci wax joo xam ne jiitu woon na ci ak nekkam waaw. waaw loo xamante ne ni lu officiel la nga xam ne dafa leer saraaxan moom dajeeguma ak moom ci mbind du ma ni am na du ma ni amut waaye dajeeguma ak moom ci mbind waaye ki nga xamante ne ni moo ko wóotu daal di Cheikh Mouhamadul Moustapha ci li ñu jot am ci gëstu mooy sëriñ bi batale woon na ko taxawaay yoo xamante ne ni war na koo taxaw ci bis bi ngir dajale mbooloo mi ngir fàttali nit ñi yooyu itam ngir continuer nisër yooyu nga xamante ne ni amoon na ko ba ci gëstu yi ci jot am bindoon na dénk ko Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax bis bi sëñ Moodu daana ko màggal naka jekk waaye daw ko woote waaye woote ko nag woote nu wi nga xamante ne ni moom la ko woote dajale fi nit ñi loolu ci at yu mujj yi la ko def tàmbalee ci 1936. aywa loolu laa bëggoon a xam sëriñ bi sëriñ Mouhamadul Moustapha moo njëkk a woote bis bi njëkk na ko màggal na ko day mel ne te wootewu ko ñu dem ba mu yàgg mu woote ko man at la sëriñ Mouhamadul Moustapha njëkk a woote màggaluk Daaru Xuddus. màggaluk Daaru Xuddus 1936 moom la ko njëkk a woote ñenn ñi sax dañuy wax 37 waaye histoire moo baaxoo juuyoo waaye 36 moom la njëkk a woote 20 muharram te ci ay nettali yu wér ku ñuy wax sëñ Maxtaar Diop ci magi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi la bokk Kawlax la ne wax na ni bi 20 muharram jubsee sëñ Moussa daa jëli mboolem dongo yi nekkoon diggante ci daara yi andi leen ngir ñu yeesalaat kër gi mu laaj itam bàyyi taxam boobu di Cheikh Massamba ndax mi ngi fi ñu wax ko ni ko dafa génn mu laaj fu mu jëm ñu ni ko côté Njàmbur la jëm mu ni nañ ko dabal yaay sëñ Massamba Louga lañ ko dabee Louga mu wàññi ko wax nañ ni bi nga xamante ne ni ñëw na Touba ci sowu jumaa ji am na loora gu nekk foofa la campé sëñ Matar Diop nee na bi ma xëyee man la sëñ Moussa laaj ni ma ñee ci buntu jumaa ji ci buntu sow ba ñu mu doon nee ma ni ko sëñ Massamba di xam naa moo ñëw bi gudde fanaan foofa mu ni ko demal wool ma ko nee na bi may dem Moustapha Diop njëkk la bàyyi mu toog ci sëñ Moussa nee na maa ko wooyi mu ñëw nee na bi mu ñëwee nuyoog sëñ Moussa sëñ Modou laaj ko yoon wa
nee na ñu jàmmaaytoo ba pare nee na sëñ Modou génne aw këyit ci poosam daal ni ko bii de xanaa ba ko borom di bind fekke nga ko yaa doon seere si mu ne ko waaw mu ne ko nit lu muy seere da koy fekke looloo tax ma dab loola. nee na sëñ Moussa wax ko ni ko du ishrina muharram la sëñ bi waxoon. sëñ Matar Diop nee na keroog laa jëkk a dégg baatu ishrina muharram ndax man jànguma arab xawma it lu muy tekki. nee mu ne ko waaw nee na sëñ Massamba taf këyit wi ci kanamam taf ko ci jëwam nee ko sëñ bi moom waxoon ni ma at mi buñ ci àggee nag ma dajaleel sa mbooloo. loolu mu dëppale bés boobu ak dikk gi fi sëñ bi dikk ñu bari nag dañuy jàpp ni nelawuk sëñ bi lay màggal waaye màggalul nelawuk sëñ bi ndax sëñ bi dañuy wax ni diggante altine ak talaata sëñ bi dañoo ubbi rek fekk mu dem amul ci buñ la mën a insister ni la ci bis sàngam ci waxtu sàngam la dem ndax kenn taxawu ko waaye jële gi nga xamante ne ni jële na ko foofee ca boqaatul mubaaraka indi ko fii ci Touba Mahrousa dikk goog yi la sëñ bi Mourou Moussa di màggal moom la wax ni ñooñ yi nga xamante ne ni ñoo àndoon ak moom di ko gunge saa yu bis bi del siwaatee danañ ñëw ci dëkk bi ku fi bokk ak ñoom fanaan saa yoo xëyee mel nga ni liir buy door a judd ci set wecc ci ay bàkkaar moom la wax itam ni ñooñ yi ku fi ñëw da nga riisoog ñoom ku riisoog ñoom suñu borom jéggal la ndax mbooloo lañ doon te dégg nañ rek ci appelu xasida bii ñu doon sëñ Muntaxa doon woote nee na wóor na ko ni moom weeru Muharram weeru sëñ Tuubaa àllarba jëm dàkk itam ci la sëñ bi fatu mooy ci lañ ko indi ci barab bi mu nekk mu ni leer na ko ni itam diggante asamaan ak suuf ku fi ku baax ànd nga ak sëñ bi di ko waaj la ba gunge ko mu tàbbi këru àjjanaam ñooñ la sëñ Moussa waxoon ni danañ fi del siwaat loolu moo taxoon mu woote bis boobu te buñ demee ci mbindum sëñ bi xasida goog yi mu def tawassul ci xamsatu rijal muy wax yaa rabbana ilayka asku xaali bil mustafa wa xamsata rijali sayqil xawsu xaadiril jilaani haisil ulumi wal irfani suma abi yasid al bastami aarifil mubajjalil xumaami suma tatayfura ibnu isa al aali suma abi xaamidil xasali xaamisuhum maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali boo demee ba ci biir waaye ihdirhuma inda mamati ya xadaloo waaw bu sama roog yi tàggale ko sama yàpp nañ ko fekke waaw na nga leen teewal nañ ko fekkee ñooñee ko fekkee nag ñoo ko gunge waaw wax na itam ni sakkara ni rabbi inda jundihi raamu siyaarati min indihi sun borom sant na ma ca kanamu armem ba soldaaram yi te ñoo ngay sàkku sun borom ngir siyaara si ma fii mu tëdd rek lañ koy siyaara inna lasina sahidu fil maaraka mujahidina kullu abin musrikin li nawalun kulluhum yaxbituni wa kullun sairun li watani watanun waccal ilahi maskani tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad tuubaay rek am réewam léegi sëñ ñaax ma foofu am na sew-sew bu ma fi bëgg a laaj mooy fan la doon defee màggal gi ci kërug boppam la ko woote wala ci jumaa ji wala njaarim wala fan la ko defee waaw fan la ko njëkk a woote Moustapha moom bi mu wootee ñu fanaan si Touba la wax fanaan si Touba wax leen ne leen ni yitte ju jar bañ a fanaan si Touba giddug ashirina muharram sun borom sàkku ko kon Touba la ko doon def waaye nag jumaa ji mooy central bi foofu ci borom dañ koy defe li nga xamante ne ni noonu la doon màggale ci jumaa ji mooy tam feeñ ci mbindu mag ñi ci biir barabu sëñ bi amoon ñeent ñu mokkal Alxuraan ñoo xam ne ku ne day toog ci ko ñu séq rawdu sëñ bi ñu jàng kaamilu Alxuraan ba xat ma ko kenn ku nekk muy ñeenti kaamil su ñëwee ci biir jumaa ji ci mihrab bi dana am fukk ak ñaar ñu toog foofu ñoo xam ne kenn ku ci nekk da nga tàmbalib kaamil ba xat ma ko yeneen fukk ak ñaar yi ci des ci biir jumaa ji lañ leen di tasaare ku ci nekk dana jàngal kaamilu Alxuraan ba xat ma ko muy ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett di xarafi Tuuba koñub jumaa ji benn bu ci ne ñu jàng jës bu muxaddimaat muwaahibu ak miimiya ñeneen mbooloo yi ci des lu waay man ne ca moo xam Alxuraan ngay jàng moo xam salaatu ala na moom xasida yi sëñ bi tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala istixfaar noonu ngay def suñ demee ba jataay yooyu jeex ba ci suba sa balaa mbooloo mee tàggali ko dana bind ab discours boo xamante ne ni dana fàttali nit ñi seen diggante ak seen borom li tax yàlla bàyyi leen fi indi leen fi dana leen fàttali itam jaayante gi ñu jaayante woon ak sëñ Tuubaa dana leen fàttali itam ndigal yi nga xamante ne ni moom la sëñ bi digle woon ñu war caane dana leen fàttali itam liggéey bi nga xamante ne ni moom la sëmbal sëñ Tuubaa te murit yi war koo engagé te booba jumaa ji moo fi nekk dana leen ko fàttali discours boobu yi muy bind mag ñi kenn ku ci nekk da nga koy sotti soo demee ca mbooloo ma nga bàyyi woon nga xamante ne lii laa jële Tuubaa
parce que communication boobu demewut nii mu dem waaye foofa la communication toll discours bi dañ koy sotti kenn ku ci nekk booy dem yóbbaale ko loolu yi daal mooy formule bi nga xamante ne ni moom la doon màggale mu jublu ci jaamu yàlla bu ko defee danañ togg tasaare borom xam-xam yi itam danañ am ay jataay sensibiliser talibé yi. jërëjëf sëñ Axma foofu am naa fi laaj mooy namat wala namudaj exemple bi ko sëñ Modou Moussa daan màggale nii nga ko waxee léegi ndax commission bi moom pare na pour màggale ko nii nga xam ne li mu xasiida yooyu ak kaamil alquran yu toll noonu daañ ko jàng ci biir jumaa ji. alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom mi ngi nu ciy defal tawfiq ba bi ñu demee di gëstu ba suñuy bët tege ci loola suñu yitte moo doon formule boobu yi Cheikh Mouhamadul Moussa doon màggale ba tax na at yi yëpp suñu borom ak ni ci suturaal ba sant bu baax a baax waa muqaddimatul xidma nga xamante ne ni ñoo taxaw liggéeyu jumaa ji déggante nañ ci liggéey gi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa ba gëm ni menn mbooloo lañ ñoo bokk jenn yitte ñoo bokk benn jëmuwaay jëmm la nag joo xamante ni daa ami cër yi tudd wilaaya yi tudd diiwaan yi tudd muqaddimatul xidma waaye jenn jëmm rek la ñooy ànd war mën a def dara ba tax na noonu yi lañ koy defee ci biir jumaa ji muy ñaar fukki kamil yooyu ak juróom-ñett yi nga xam ne sëñ Moussa noonu la ko daan jàngaloo noonu lañ koy jàngaloo suñu paree itam danañ barkeelu ci discours yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha daana ko bind barkeeloo ko itam ci kenn ci njabootuk ñi mu ko daan jàngaloo xatmu bi itam fa tabarakallah noonu lañ koy defee sëñ Moustapha moom sëñ Mahmoudan Jobbe di kenn ci njabootuk sëñ Massamba toujours moo ñuy defal xatmu bi bu ko defee ñu fàttaliwaat benn ci discours yooyu tasaare ko ngir mën koo partager seddoo ko ak bokki talibé yi ndax dicture yi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moussa daana ko def actualité la ba léegi jamono weesuwu ko te mooy jaamu ji leen yàlla sax ci santaane yi suñu borom yi mooy tandi ko tere yi te nangoo liggéey te doyloo sëriñ bi te wéy ci ay santaaneem. jërëjëf sëñ Axma mu mel ne li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex lan ngay tàggoog mbokk yi. tàggatoog mbokk yi mooy maa ngi fàttali mbooleem jullit ñi ak fuñ fi man di nekk nu bàyyi xel bis bi ku mën a ñëw Touba xam ni da ngaa mën a ñëw ndax sëñ Touba nee na def lu baax fépp la baaxee waaye Touba la gën a sakkane ko am ngànt itam fa nga nekk nga def ko muy sak Touba ndax sëñ Mor Jàndam maami sëñ Mbàkke Soxna Lo moo jur waajuram wu jigéen daa am màggal goo xamante ne ni daa sanc ca Saloum sanc ba xaw a tàng jur ko xaw a loof ba màggal si wut ba màggal ga jàll see mu ñëw siyaar si sëñ Moussa sëñ Modou laaj ko luy ngàntam mu wax ko sëñ Moussa wax ko ni ko yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi ashrina muharram suñ borom sàkku ko ni ko bis boobu fu mu leen fekkati lu ngeen mën a def pour ñëw na ngeen ko def su ngeen ko mënul xool leen yoon wa jëm Touba ngeen topp ca ba fu leen fajar fekk ngeen wàññi ko suñ borom sàkk na malaaka yoo xamante ni dañuy gàttandu ñu bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw fu ñu leen fekk bu fajaree ñu jox leen seen wàll ñu wàññi ko loolu sëñ Touba toll noonu ku koy nattable nag da ngaa jàngut tabaarakallasi bi yaddihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir ginnaaw yàlla nee na mën naa lépp de su ko wutal ak ngànt ci lu mënul loo xamul wala sam xel aggu ca nag mën naa am te loolu doyo dig doomu aadama la rek waaye suñ borom mën na lépp moo tax bis bu jara fonk la bu jara bàyyi xel la ci njaboot gi ndax bisu far bàkkaar moom yi ci leer bëriwut benn mooy guddig laylatu xadar la suñ borom wax ni moo gën junniy weer juróom-ñett fukki at yu tegal ak ñett yu tegal waaye bis ba da koo lëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ëpp xam-xam dañuy seet leen ko ci fukk yu mujj yi waaye waxul ni bis sàngam la kon neexut a xam beneen bi ci des mooy guddi gànneeg jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nu ko wax te gëm nañ ko moo ni képp ku ko màggal dee su tekki sab ëmb bu ëllëgee beneen guddi bi ci des mooy guddi gii nga xamante ni ci la fanaan see Tuubaa dooma mënu ko wax te gëm nañ ko moo ni ko fi fanaan si ñu jéggal la yeneen yi ci des nag te it boo xoolee lislaam yiñ ci màggalu yëpp ay guddi la waaw laylatul isra wal mi'raj nisfu sa'ban fukki guddi yu mujj ci weeru koor yooyu boo koy seet daanaka yu bare bari la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel daal maa ngi fàttali mboolem talibé yi Sëñ Tuubaa yi bisub bi Daaru Xuddoos lañ koy defee waaye waa Daaru Xuddoos moomuñu ko umma islami bi yëpp moo ko moom Sëñ Tuubaa ñëpp la fi nekkal saa nafin bi la daral la njariñ lu ànd ak lor nag foo ko waaye gis te dofoo sa wàll nga ca boo ko jëlee asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Ahmadou tabarakallah waxtaan wi am na solo lool dafa mel ne jaaral nga ñu ci Serigne bi sababu màggal gi Serigne Mouhamadul Moustapha moo jëlee Serigne Touba radiallahu taala anhu bi mu wàcc ab liggéey jëlee ko njaareem
indi ko Touba mu mel ne indi gi Serigne Ahmadou leeral nañu ne indi gi la ñuy màggal waaye màggaluñ bis bi mu nelaw bi mu wuyjee borom. wax na tamit kaalika Serigne Mouhamadul Moustapha nan la ko doon màggale ànd koog magi taalibe yi nan la ko doon màggale ànd koog njabootuk Serigne Touba gi ay rakki boppam ñi mu jaboote woon ñëpp leeral nañu niñ ko doon màggale népp kon mu mel ne dañuy jóge ci Serigne Axma tuxoo ci Serigne Axma mii doon wax Serigne Mouhamadou Moustapha nan la doon màggale màggal gi dem ci Serigne Cheikh Fall mii ci sunu càmmooñ ngir ànd ak moom ci Serigne Cheikh boo nuyoo mbooloo mi ba pare ñu ngi lay laaj actualité bi li xew léegi jàmm màggal ni ñu koy defee fi mu toll ak na ko Serigne Mouhamadul Moustapha defe woon ak ni ko mag ñi daan defe aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sabirina wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki julli mbokki taalibe yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu jiital ci nuyu bi ak ziar bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan ko mu yàgg fi lool ci wér waaye noonu ñu ko ñaanale borom pàkk bi di Cheikh Ahmadul Mokhtar waaye di ko ñaan njaboot Cheikh Xadim gépp suñu borom yàggal leen ci kanamu njaboot gi waaye njaboot gi yàgg seen ginnaaw ba kenn ku ci nekk naal yi nga fas yéenee mottali suñu borom may la kattan ak wér goo ko àggalee te ñu ànd koog taalibe yi waaw jërëjëf sëñ ma Samba noo ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ñëpp ni nga ko waxee rek ci wàccaayu màggal gi sëñ Samba nag sa laaj boobu day mel ni buñ bëggoon a xam jamono yii nan la ñuy màggale ak bu njëkk day mel ni suñ doon joxe misaal day mel ni dañ naan jamono xanaa dañ ko wëlbati ndax ni sëñ Ahmadou duñ leerale màggal ni nga xam ne noonu lañ ko doon defee teg ko ci sunna teg ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim waaye teg ko ci ni ko Cheikh Ahmadou Moussa doon defee moom mi nga xam ni njëkk a màggal ci moom lañ ko xamee wuute nag lool léegi ni ñuy màggale dafa mel ni màggal tur bi rek moo fi des maanaam jëmmi baat bi waaye jëfin wi moom mel na ni dafa ruus ba lu néew a néew moo ci des ndax buñ masaana xool màggal bu njëkk liñ gënoon a fonk ak ñiñ gënoon a fonk day mel ne jamono ji ñu toll fi nekk loolu lañ gën a suufeel ca it loolu lañ ci sof ndax buñ masaan wax màggal mooy bis boo xam ne bii suñ boroom moo ci jox nit worma wala moo ci jox nit ay may ñu di ko ciy màggal booba nag lañ ci gënoon a fonk mooy njàngum alxuraan ak ña nga xam ne ñooy jàng alxuraan jamono yi léegi ji nag dafa mel ni ñuy màggale ñiy jàng alxuraan daanaka cër ba leen ci jox moo gën a suufe waaye leen lañ cay jox it nag ci ay xéewal ak yeneen it moo gën a suufe nga xam ne kon dafa mel ni lañ gënoon a fonk démb tey ji dafa mel ni loolu lañ gën a cof nga xam ni diggante xëy daanaka ba fukki waxtu wala gën gaa bari fukki waxtu ak benn lañ ci jox alxuraan ñaare ci yu baree bari la ca si lépp day mel ni wàllu adduna lañ koy jox ñaare ba it ña nga xam ne sax lañ gis ñuy jàng alxuraan barab bañ leen di jox doon sax barab ba gën a riis wala barab ba gën a foor waaye ñaare ci biti nga leen di fekk ñaare it ñi ñuy jàngaloo alxuraan it ñi ci ëpp booy xool ñam ya gën a baax ci màggal gi ñaare duñ leen ko jox kon daanaka day mel ni ñi ëpp solo ci màggal gi lañ leen di jox ak fañ leen di teg day mel ni mooy lay gën a woyof ci màggal yi nga xam ne gis nañu ko léegi bi ci toppit it màggal dafa mel ni jaamu yàlla moo taxoon Cheikh Ahmadou Moustapha woote woon ko wala ku koy def. sëñ Cheikh dafa mel ne bu ma déggee ci sa wax mooy màggal daal ni ñu koy defee léegi mooy la ëpp solo ci màggal muy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasaayid mi rawatina alxuraan sax ñi koy jàng nañ leen di dajale ci baas bu tàng tegal leen sàndikaam ndox boo xam ne boo moytut sax galas du ca dem maanaam daal xeeb leen lool te ñoom li ëpp solo ci màggal gi ñoo koy def ndax màggal ñaan la rawatina màggal gu mel nii nga xam ne dañuy fàttaliku jëmm ju baax joo xam ne ay basamaatam wala ay jaar-jaaram ndaw ñi dañ ci war a jàngewaat loo xam ni ko sëñ Ahmad doon waxee ne sëñ Mbàkke Soxna daan wax ne royukaay yaa ngi ci suuf su ko defee ñu nafaraat seeni bind waaye nag li ci ëpp solo mooy njàngum alxuraan ba ak njàngum xasaayid ba ak yu mel noonu waaye ñooñu day mel ni ñoom lañ gën a sobental ci màggal yi
la ñuy def mooy gàddu ay téléphone di sinap ak di photo yu mel noonu ci barab yi day mel ni loolu moo ci ëpp doole waaw bu ma déggee sa wax bisimilah. ok waaw loolu maanaam loolu noonu la ko daanaka dafa mel day mel ni jamono noonu la ko wonee waaw mel ni jamono nag deful maanaam melul nen waaye waa jamono noo mel nen waaw ndax dafa mel ni comme ni may waxoon sànq maanaam li gën a fort ci màggal ndax màggal boo koy xool ñett rek la mooy ñaanal ki fi jóge waaye fàttaliku ay jikkoom waaye yow mi nga xam yaay màggal nga mën caa jariñu waaye mel ni ñett yooyu fi ne tamit booy xool moo gën a suufe maanaam ci jamono bii li ñett yooyu lañ gën a jox bërëb bu suufe ci màggal waaw ndax wax naa ko sànq du jar ma ci ñëwaat ci ñiy jàng alxuraan nag ndax mën ngeen sax fi ne tey ñi gën a foor la gën a foor ci ñam wat maanaam buy génn du leen fa fekk waaw buy génn maanaam du leen fa fekk loolu nag la ko wane mooy maanaam dëppale lu dëppoo wut ndax dañoo bëgg di màggal ba noppi bëgg cee boole folklore ca màggal ak folklore nag maanaam mënuñoo ànd ndax màggal moom suñ borom moo wax ni maanaam màggal leen wa man yu'azzim hurmatullahi fa huwa xayrun lahu maanaam ku màggal barab wala jëmm ji suñu borom màggal aw yi moo koy ñeel waaye dafa mel ni nag jëmm ji suñu borom màggal wala barab bu suñu borom màggal nit mënu koo màggal mukk ca tegu ko ci diine ca diine nag dëgg mënut a ànd ak folklore mënut a ànd ak fo loolu nag moo tax jamono bii ni ñuy gisee ni moom la ñuy màggale li gën a foor ci màggal ak ñi ci gën a foor léegi ñooñu lañ jox barab bu ndaw kon tey loolu dama naan jimmi màggal jimmi baat bi rek moo fa nekk waaye jimmi jëfin wi dëgg fi ne tey buñ koy xool ci màggal moom daanaka dafa mel ni fi ne gisatuñ ko ci donte nag jamono bi ñu toll am na ay benn ñu jugaat ngir mën a jéem a dawaat cosaan li waaye loolu dafa mel ni dafa bëriwut ca it ñi leen ciy jàppale dafa bëriwut kon moo tax dafa mel ni sax ñi nga gis ni ñi ngi jéem a góorgóorlu di jéem a indiwaat formule booba dañ caa wéet te ñoom it seen màggal nag daanaka boo fa demee sax day mel ni dëgg-dëgg sax doo fa gis aw ni ndax ñoom dañuy jàpp ni màggaluñ ndax ñoom li ñu xam ci màggal fi ne nii mooy joxante ay rendiw waaye sëñ Cheikh ni ma déggee sa wax mooy dafa mel ne am na ñu jóg ngir jéem a indiwaat misaal comme na ko Serigne Mouhamadou Moustapha daan màggale waaye màggal gi léeg-léeg li la ciy gën a jaaxal bis bu raglu xam nga bis bi ñuy màggal bis bu tiitlu la ci murit yëpp mooy bis bi Serigne Touba ñëwee Touba waaye da ngay gis ne léeg-léeg guddi màggal gi boo ko toppee di wër dëkk bi léeg-léeg ngay dégg ay kondong léeg-léeg ngay dégg yu doy waar mu leer ne lii moom lu wuuteeg li taxoon a jóg guddi gi wala ñii màggal xamuñu ban bis la ñuy màggal léeg-léeg nit ñi duñu xam loolu maanaam dañuy tey la màggalug nangam rek nga jóg gàddu say téléphone ak ànd ak nangam waaw xam nga fi ne loolu suñu masam boo koy xool li koy waral dëgg-dëgg mooy ni ko suñu Ahmad dafa faral di wax xam nga màggal day mel ni ab séer la woon waaye léegi dañ koo ñambaas léegi ñambaas woon ci teg nag léegi ci la nit ñi nekk ba far fàtte jëmi séer bi waaw ndax formule màggal comme ni ñu ko defee bu njëkk nga xam ne tey ci barab bii ku baax ki nekk fi lañ koy defee soo ñëwee ci barab bi sam xel day dem ci maanaam kii fi nekk lan moo ko fendi kon sam xel automatiquement ci li muy dem mooy waajal dellu ba ci toppitit ci li ngay nekk muy njàngum alxuraan wala njàngum xasida wala def salaatu ala nabi loola dalay soxal ba doo am jënn yitte judut nekk ca loola bu dee am na daal jiir booy toog man nga ni mooy toog taxaw julli la wala taxaw xewlu wala ni mu ko defee muy dem jokkoog mbokk wala laaji masala wala yu mel noonu nga xam ni kon ba màggal gi jeex doo génn façon yooyu léegi nag dafa mel ni da nga gis ko xam ne bi fii ne dañuy dafa màggal si ba màggal gi jeex waaye lenn lu niroog màggal du ko def ndax jàngut alxuraan jàngut xasida defut salaat ala nabi demut ci barab yi ñu koy defee jokkutug mbokk loojuñ masala ca day mel ni yéen boo ko fekkee génn nga ko ci màggal dafa mel ni kon yow maanaam trois fa nekkati kon dafa mel ni yow da ngaa ñëwoon ci ab folklore waaye ñëwatu ci màggal moo tax ñuy wax ni nit ki màggal gi dana ko fekk ci dëkk bi ca du màggal maanaam mën ngaa ne ci biir dëkk bi màggal gi fekk la ba samaan seet wicc ca màggaloo ndax lay tax nga màggal mooy da ngay def jëfiinu ko màggal ndax li suñu Ahmad doon wax ni suñu mënu Mustafaa maanaam juboon ak borom ci ku fanaan ci dëkk bi boo yeewoo sa yaram sa mel ni nañ la juree woon waaye kooku nag mooy kan mooy ki màggal waaye nag bu fekkee da ngaa fanaanee wërël rek comme ni ko nga xam ne boo demee ci Musaa Ka ma ngi koy leeral ndax moom dafa mel ni boo dégloo ay waxam maanaa jëmmi li xew ci jamono leeral na ko
ndax daa waxoon ni déglu ma waral li waral màggal gi ak bis yu ñu màggal ak bis yëpp yoo am si yeyoon a màggal wax ni bu leen di màggal guddi ngir ba gi dërëm waaye na ngeen di màggal guddi ngir ba gi ngërëm kon day mel ni jamono jii nag am nañ fi ni seen màggal lépp mooy bëggi dërëm la waaye màggaluñ ko ngir bëgg ay ngërëm wax ni waaju màggal guddi tuddee ko ak noos suufeel na yàlla waaye ba malaa ko ni ko noos maanaam comme si guddi màggal gi ak noos nga ko tuddee suufeel nga yàlla waaye nag da nga xaar ba ëllëg ba dajeek malaaka te ñu bare guddi màggal moom noos lañ ko jàppee mooy lekk lu neex wëreelu ba samaan set ñu bari na lañ jàppee màggal loolu nag ku ko def ku nekk maanaam yow màggaloo waaye da ngaa noos nag maanaam bis bu suñu borom màggal nga waroon caa màggal jëmm jooje wala suñu borom waaye nga jàppee ko ak noos sëñ Moussa Ka nee na da nga xaar ëllëg ba malaaka ni la noos waaye mu jox ca leneen loo xam te ni bii moom lañu gën a gis ci màggal yi ndax day wax ni jigéen ju waaj ci guddi wëreelu feeg bët bu set malaaka yaa ngi koy móolu te bare na ñoo xam fi ne tey seen màggal dëgg mooy defaru ba jekk wëreelu maanaam foo seen mbooloo foo seen barab fu ñu la lu neex am na fa nga dem fa waaye doo toog jàngu araf doo fàttaliku jikko doo jàng alxuraan doo ñaan maanaam wëreelu rek ngay def ca loolu dañ koy gis suñu bokk soxna yi waaye mu waxaat ni jigéen ju waaj ba jekk di faaru ku dul borom këram su faatoo naaru te mel ni jamono yi ñu toll nii dëgg màggal yi ay rendez-vous lañu koy jox nga xam ne tey maanaa ni dama yàlla jégal waaye mbooloom jigéen moo gis ñu waaj ba jekk ñi ci ëpp dama yàlla jégal seen borom kër taxut ñuy faaroo ko defaru waaye mën naa am kane na waaye kon dafa mel ni kooku moom daa jugoon di màggali waaye kooku fa wala subi la maanaam màggalam googee mu jugoon di ko def mën na ca jëlee safar. sëñ Cheikh dafa mel ne pour laata ñuy tëj rek dafa mel ne indi nga ñi nga xam ne màggal bu jotee dañuy wër rek maanaam nga xam ne baasub diwee jàng bërëb sàngam ñoom tooguñu ba xool màggal gi lan moo ko waral màggal gi jàng alxuraan la jàng xasida ñu dem ca jumaa ja dàkk benn koñ fanaane faa dundal guddi gi ba fajar jot du ñu def noonu waaye li ñu wër mooy dal yi wala jàngkat yi diwee jàng bërëb sàngam diwee jàng bërëb sàngam boo demee taxaw di seetaan soo fa jógee dem feneen ak li nga wax ne ñi nga xam ne ay rendez-vous la ñuy joxante ci màggal yi moom koo gis xam ne bisub rendez-vous la ñi nga xam ne seeni wayjur daawuñu leen bàyyi ñu génn ci bis bi la ñuy génn muy jigéen muy góor bu ko defee ñuy daje ci ruq yeeg mbedd yeeg yu mel noonu loolu nag bis bi boo ko fàttalikoo li taxoon ñu di ko def yaakaar naa sa yaram war naa daw ba am na ci yoo xam ne moom kenn waru koo xalaat fukki xel ak juróom ñett waru koo xalaat kon indi nga loolu indi tamit comme ni ko Serigne Moussa Ka waxee bu continuer ñu ci. waaw ndax xam nga foofu Serigne Moussa Ka day wax ni comme li mu wax nii maanaam nga xam ne tey dafa gisoon ne jamono jooju loolu la waaye neen li mu wax nii nee na sëñ Mbàkke Buso ci boppam maanaam moo ko nettali maanaam moo ko waxoon ca nee na la noonu nee na booba bisub kori la woon ca xam nga bisub kori dafa bokk ci bisi lislaam yi nga xam ni diine moo ko moom ñu war koo feetu waaye nag feetu ko ci diine nee na kër bisub kori nee na yii mu doon wax nee na keroog la ko suñ borom keroog ko sëñ Mbàkke Buso wax ndax booba mi ngi joxe exemple ci Makka waaye booba nag Makkay démb jee tax ñuy wax waaye Makkay tey jii moom taxul ñuy wax moom waaye Makkay démb ji la waxoon ni ku fas ne yaa nga Makka waaye kasaay Tuubaa it ku fi nekk ci jàpp ne yaa nga Makka yaa nga foofa waaye nag loola lañ fi juul mooy da ngay jëf jëfiinu waa Makka wala boo nekkee Tuubaa it da ngay jëf jëfiinu waa Tuubaa waaye bu fekkee da nga doo dem ngir Allah ji daal am turu Allah ji ak ajaratu Tuubaa tamit doo dikk ngir baatu màggali woon na ndax nit mën naa jógee ci barab màggal si waaye booy dem du yóbbaale yoolu màggal ndax màggal si na waaye màggalut ndax li tax mooy yoon wiñ jaar wala yoon wi sëñ bi doon màggale wala yoon wi sëñ bi tëraloon ngir ñu màggal ci moom jaru ca léegi nag kon loolu mooy tax maanaam moom du mën a jot yoolu màggal ndax lu xorom rek ndax xam nga fi ne sëñ Masamba day mel ni jëmmi bis yi boo koy xool am na loolu it nag la tax mu cay xew nañu woote bis yi la waaye képp ku woote bis boo xam si maanaam suñu borom maanaam da caa màggal waaju baax leer nañu yii ñu wax du ci ñàkk de waaye kon xëy na mën naa am dëgg-dëgg cosaan la moom dana am na koy def ndax comme nettali boobu ñuy wax rek Baye Gaye nga xam ne ak màggal la dana boote waaye mu mel ne dégg na ci mbedd yi fu waaye di wax rek naan di joxe rende ba bis maanaam ba màggal ko Baye Gaye moom nag mu dégg loolu kon xam ne moom màggalam gii moom yàllaa ko taxoon di jóg waaye mel ne nit ñi moom yellaa leen tax a jóg mu far fa mu ko
mu far fa ma ko léegi di ko def bëccëg kon day mel ni sëñ Massamba jamono bi ñu xoolit bari waa na bi suñuy woote di ko def guddi waaye bari na ñoo xam ne tey ñi ko doon woote bu xamoon la tey xew dana jar ma bàyyi ko fur wala sa bokk mu koy woote magali bëccëg waaw. Serigne Cheikh dafa mel ne li ñuy cërale woon ci waxtu jeex na waaye wax nga màggal ni ñu koy defee léegi te taxu ko woon a jóg mooy joxante ay rendez-vous di dox rek topp guddi gi di dox rek dal boo jógee dem ca beneen te loolu taxu koo jóg ak tëgg meeg kondong ji nga xam ne mooy am ci dëkk bi léeg-léeg damay jàpp ne ni ma la ko waxee rek bu ñu fàttali ko woon bis bi li ko tax a jóg bis bi ni mu ragloo yaakaar naa yooyu yëpp du am kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci tomb bu am solo bi nga nu indil muy màggal ni ñu koy defee léegi kàddu gu mujj gi ngay tàggatoo ak mbokk yi. waaw jërëjëf sëñ Massamba xam naa di sant bu baax a baax rek di wax ni daal maanaa jamono bi ñu toll lépp loo gis ñu dolli ko ci màggal nu wuuteeg na ko borom santaane woon wala nu wuuteeg ni ko Cheikh Modou Moussa daan defee nañ xam ne loolu ndollan la ca ndollan nag bokku ca waaw kon lépp luñ gis ñu dolli ko ci jamono bii lum nuru maanaam lu baax cam wuuteeg maanaam na ko Cheikh Moussa daan defee weesu jàng alxuraan weesu jàng xasida weesu def salaatu ala nabi weesu bernde weesu jokko mbokk ak doolente xam-xam maanaam yu wuuteeg yooyu rek luñ ko ci dolli ak kooku ci mën a dolli ak lu mu nuru nag ak lu mu fés na nga xam ne loolu moom suñ doloon bopp la waaye boo ko tëg màggal te ku bëgg nag yoolu màggal da nga koy jaar te na ko borom doon santaane ku bëgg a jariñ ci màggal it nag yoon woo ngay mën a jaar waaye nag ku dikk nag màggale na la neexee wala nam la neexee rek kon lii sëñ Ahmadu doon wax naan da nga mel ni na la sa wajur juree woon kooku taxul ñuy wax waaye kay mel ni na ko wajuram juree woon mooy ki màggal na ko borom santaane woon ak na ko borom doon defee asalaamaaleykum wa rahmatullah. di la sant bu baax a baax wax ji am na solo lool tënku na tamit di sant Serigne Ahmadou mi nga xam ne moom lañu feggooloon ci sunu ndeyjoor moo jëloon tomb bu njëkk bi ci Serigne Mouhamadul Moustapha nan la doon màggale màggaluk Daaru Xudoos mu mel ni waxtu wu nekk dañoo war a dellowaat mbir yi ca cosaan jàng mbir yi waaye delloo ko ca cosaan di sant bu baax a baax sunu cameraman yi di sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy taxaw bis bu tedd bi di màggaluk Daaru Xudoos di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne lu jub ci kàddu gi ci borom bi subhanahu wa taala la waaye lu ci dëng ci matadik doomu aadama la in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu jërë ngeen jëf barakat Cheikhul Khadim